الأراضي سبك اتباع الله موجود خديم باقي له الأراضي سبك اتباع رسول الله خير الأنام بسم الله ما وخل الله رسول الله خير الأنام بسم الله ما وخل الله رسول الله بسم الله ما وخل الله رسول الله خير الأنام بسم الله ما وخل الله رسول الله خير الأنام بسم الله وخل الله ما وخل الله رسول الله أكيد ما جوت جيم حبلي جبرما أمر ويا ما
doon sangu muri ji tey ma ci soo jëm ci boromam Yàlla may mahboobu Sëriñ Falilu dem na ku nekk lum dee te jublu nay lu mu xam mbaa lu ko moy du jaglu xawsu samaawan ba wutu woon Seex Bamba nekkoon xalifatu ba tooge jal ba Sëriñ Fallilu fekk na tey baayam ba ak magam ja wéetal na gox Yàlla seeru jëf ja ma jooy ko marsiyaal ko
wax jaloore yi mu fi def semal na jépp foore ma jëkk laa wax waxi Seex Muusaa Ka damar si ab Maam Cerno gëm na baax ga duniyaa bu doon kërug sa xoddi yaay le xayrul waraawa Makka duñ ko jaale waaye la yóbbu Ahmadul Makiyu dellu si yóbbu Ahmadul Makiyu du bàyyi sun Maam Cerno Ibrahimu kële di Xaadimu kële Maxdoomu yooye bayit njàmme ko wax ca way waa demuk Sëriñ Falilu loolaay lay waa wallaahi xam naa ni demam gi mbas la wallaahi xam naa ni demam gi mbas la ku toog palaasam dal di xam ni mbër la ngoonuk talaata ga fi mbër ma gonte fekk sëriñ bu mag ba ndaw lu bette fukki fan ak benn rakaati gàmmu jël na fi mbër mu am xoram te sàmm àdduna war nganu te war sa bopp te xam naa ni léegi sa baraagi rab alarba jee jaab sa sin jantam ba mel ni jee jawam sa sin bisam ba sëñ ba ngi Sëriñ Fallilu bisub keroog boolem lu doon daal jeeri waq na jëm këram ga ndaw lu biire xel yi gëlëm xol yëpp maase tàng murit tëkub xaadira ku ki jaanu ñëpp ko jooyo ak sa sultaan njaqara tabbi ja xol fukraasya ngir ak dem xal bi seetal mbir yi yéen yu mag yawaan faalu bu Tuuba jooy nañu xam ni moo di sang baaw bisub keroog ka wutu tooge jël barakam jumaanu tabe ak taaram moo ñëw këram taaw ba jox ko mbir ya waa Mbàkke ñëpp teew di seede mbir ya waa kër Sëriñ Tuubaa ñi ñëpp waa bisub keroog dang koy yooyu du tuuru keroog Sëriñ Seex Mbàkke si fu diina teene mbir ya jooja waay du tuune dana bisub keroog lay xëy di woote waa kër ga bég lool ndakate nar na joote wér naa pelag ku ne na dem ci soxlaam sor sir yu laab di jokkante ay kalaam bisub keroog dellu na wat lu inaanu léewéem bi sa moo kéemaanu Sëriñ Fallilu waqaasa garab la def mbaar ca diggam ak jumaa ja doy na mag waar bu dara dox fi sa digg ak Seex Bamba la wax keroog nda këtal lëm na biir ba dal ni murid yi ngeen abal moo tuuti laaj kon tuuro ko bu jawaaje bañ dellu see ñu fekk mbar mu soor ni cel mel ni dafa yëg ab joono
Alhamdulillahi al-Khalibun Jundulillahi al-Khalibun daga dawa Jundulillahi al-Khalibun gannaaw nañ fa buga ko elin garag li xew ji xeex xar baax kenn mën ko jëm ko doy na ak baax Sëriñ Fallilu guddik àllarba lañ ko rob fa Tuuba fa penku am di Mustafa baayam ba fekkoon na kees ga ñu wutaloon yaaram ba def ko ca biir yóbbu ko Tuuba bis ba mu dencoon dindi moo ko gaaral ca yooya fan ba kera bañ koy waajal moom la ñu fab def ko ca dem fa baayam rob ko fa penkoon tuuti moo bari ndam te teew bisub keroog di waajal barma kenn mën la xam seen lim baraw na xayma rakam Sëriñ Abdoulaye yaaram ba Sëriñ Suhaybu Mbàkke may santam ba ak ci Bamba doomi am di Mustafa doomi Sëriñ Basiiru Mbàkke Mustafa waa kër Sëriñ Afeya ak Daaru Salaam waa Daaru Muti ñëpp teew doona malaam ànd ak yeneen góor yu am ay maxna waaye di lim day waral ab coona Sëriñ Suhaybu Mbàkke doomi Bamba mu ko julee Saadix la gëm na Bamba Cheikh Mudu Xabaan xaritam di waayam xolam ba jeena keroog ngir di gëm ak ni jaayam bisu keroog mboolem lu doon malaaka yàlla yabal na leen ñu waru naaka Sëriñ Fallilu malaaka aljana yaa koy sargal naa ko maraban xawsul wara di màggal mu xuus ci njëndi yëpp wey Daaru Salaam dëkk gi rijaal yu mag ya rabbuna salaam ridwaan ubbil ko yulli yëpp xel misik ba jib gët ga dal di salli bisub keroog la am fëppi kum Tuuba ginnaaw rabam ba ñuy defar barab ba kenn desatul góor ñaa jigéen ña booloo di yuuxu tey weer weeri makoolu Sëriñ Fallilu Sëriñ Fallilu Sëriñ Fallilu kisu garaas wi di mel ci saayir musulam ba Mbàkke ñëpp ngay ser digam Sëriñ Fallilu sunu Saadix ba moo génne Tuuba fekke Seex Bamba dara du sax yóbbu farwakilu di jaamu Yàlla tey nangu góorgóorlu dara du sax ku yóbbu farwakilu di jaamu Yàlla tey nangu góorgóorlu yaa ma wasasin la feeñ fa Tuuba am na ñu naa Daaru Salaam la booba ca mooma at la mbar ma génne Daaru sañci si Tuuba ba ci ñépp waar aljuma tey Kazu Rajab la takku jundulilaay dar ko mbar may bàkku nee nañ keroog daam dani buñ ko nampal fee jant bi so buñ ko jox taqantal su keroog wax na ni Rasulullaay
ñëw na fi ngir juddoom gi doona laay indi Abdoulaye moom la Isa waxoon di mbim jureel garaw na buusa bur bam defoon ba mën a waxta mi wur moo mën a def keroog Sëriñ Falilu mën a woor amul lor bi kaxta way naa maaloon nastaax salla alayka al akramul xalaaq ba bis ba dellu see ñu daal di koy génte lamp ni liir bi dana toog bayaate sëriñ bu mag ba moo ko tuddee Faadilu mu yor ngëneel ya doon faridun kaamilu Cheikh Bamba Abdu Jom du moy ni Faadilu ba noppi muy mafdoolu mbaa muy jaayilu mënula am bu kenn werante baaxam walaay man xam naa ni Sëriñ Falilu moo di yaaram walu ndeyam pawo ca waa Mbusoobe te ay sëriif lañu biraayo bi Sëriñ Falilu foofee la jànge alxuraan ba mokkal ci at yu néew a néew daal di àggal xelam mel ni ak siyaan di xelli lu ma ca gis mokkal ko mën la gàlli bi fahmihi yaqulu man yadri law iktafaaka faaw al muqri yaqalu man yuqri an qad dara qabla al xiraat allati kaana xaraa booleeg sawar woyof ba mel ni gobar xelam mu jub xocc ba mel ni montar mu tàmbalee Baqara jëm Naasi yu baale ab téereem amul waswaasi Sëriñ Fallilu ba yegg si saaru baaru sëriñ bi dem géej murid yëpp koo dajeel dal ni géej fajar yow ma sabtiyaama jey sa sin la dem ba ama kasi mu dellu si bam salmale fajar la woolu Mustafa Sidi Falilu Mbàkke qablahu safa jërë ngeen jëf yàlla nañ ko fekke waat déwén yàlla bu kenn manqué sant nañ ñëpp gërëm ñëpp ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa ayadahu llahu wa nasarahu sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene yi mu am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa yàlla na ko yeggale noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lii barki démb rek lañ ko xalaat tey la ñaari fan tey jii sëñ Xaadim Seen mi ak sëriñ Fallu Faal ak sëñ Xaadim Jóob sëñ Fallu Galas Jeng ñoom ñi nga xam ni ñoo yor liggéey bi ñoo toog rek ni waaw sëñ bi ndem Kazu Rajab gi moom dañoo nar a toog nii rek teewoon nu daje ca kër ga rek béggalante ci xasida yi may leen ay ci waaye gis ngeen nii mu mel ci taxawaay bu mat sëkk waa kër gi ànd ak ñoom ñu baas yi indi bang yi ku ne jaayante démb biñ toogee ñi indi café ñi indi suukar ñi indi meew lu waaye am rek indi ko waaw ñu defal ko Sëriñ Falilu mi nga xam ni ngëneel la ci Sëñ Tuubaa ngëneeli murit yépp la Sëñ Fallu murit bu ne bëgg nga ko Sëñ Fallu murit bu ne sopp nga ko Sëñ Fallu murit bu ne boo sañoon yaa koy defal lépp ba loolu amul nag ñun ñëpp nu daje fii bokk fanaane xaside yi bégalante ci taasu ci barkem ba ndax xam ngeen ni Sëñ Fallu moom la waxoon rek yon bi dani cëpp ma ni lay wala dani lay ma ni cëpp waaw noonu la ko waxee woon ni lay rek ma ni cëpp guddi gii di laylatul mihraaj ci lañu wàcce woon julli juróom waaw kon nag muy guddi goo xam ni bu loon Sëñ Fallu wàcce ci guddi gu jara màggal la wax ma laa ko toll ni Sëñ Fallu lu wàcce ci
بهيدا لدينا سميت سلبية أددادها قد نفيت